ولن يضيق رسول الله جاؤك به إذ الكريم فحل لا باسم منتهي. السلام عليكم سنبوك في الكريم دمن لن تعوان دك بخمني فلا شيخ سيد الحاجم علي السد الضامة من الباقي برضو بخمني شيخ سيد أحمد شيجانسي السيد محمد المنصور نيوم سيدان باب نوقي وي بخمني فلا سيد أبو بكر سد خليفة بتادبا بيجاك جمعك لب لو خمني مني أجل سيد أبو بكر خليفة بتادبا تارسنا تعوان pour ñeu déglu ci cheikh sidi ahmed tidiane ak sidi mohamed mansour ba 11h joté ci la sidi mohamed mansour ak cheikh sidi ahmed tidiane yexti ziar sen bay sidi abou bakr khalifa bu tedd ba rabbi allah ta'ala anhu ñew julli ba nu julle ba paré nak ci la nu djublu nak ci li xamni mom la sen bay daan def sidi abou bakr khalifa ba way burdu bi xamni buntu bi xamni mo mujj ci burdu bi ban ko waye ba paré nak ci la nu waxtaan ak mbolom waye nu baye len ngeen def burdu ba xamni cheikh ahmed tidiane ak mansour mom lañ ko doon way inna lahu sabran ma tatarun nawalu tan hazi nu bayile nak sayyid muhammad mansour ibnu sayyid abou bakr lim jek wax ca plat assalamu alaykum alhamdulillah ñi ngi nuyu mbokki julit yi fi dajé yépp ci di len ziar ci guddi ci for ki muy guddi aljuma mani ma ngi len di ziarah nangul ngeen ma ñu nit nangul nañu leen yalla nu yalla boole nangul yalla yalla def sank yi yeurma de ak yu barke ak yu sutura ak yu faje aajo alhamdulillah rabbil alamin ab julit fa laysa lillahi minnatun على المؤمنين أعظم من إرساله محمد صلى الله تعالى عليه وسلم أبجلت أمل أب
ci xéewal xéewal gi ko yàlla xéewale fa Muhammad yónni ko ci moom. Julit amul lépp loola te it laqad jaalal muminina izaada fihim rasula min anfusihim yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba walxikmata wa in kaanu min qablu la fi dalalin mubin. xéewal googu nu yàlla xéewale fa Muhammad yónni ko ci nun. xéewal googu nu yàlla xéewale xéewal googu muy fab Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam yónni ko ci nun. xéewal googule moo waral sunu kilifa yu baax yi indi fi xéewal gu rëy jii nu mu fi indi. ndax sallallahu taala alayhi wa sallam soo gisee ñuy sonn ñoom ci bésam bile di ko màggal di woo ñépp fii ñuy bokk di màggal Muhammad dañoo bëgg ñoom sëngëb cofeel ci Muhammad di yokku. loolu rek lañ ci jublu ndax nit doo ko xamul doo ko teral doo ko fàttaliku doo dégg mbiram lee nga fàtte ko. waaye boo ko dee fàttaliku di ko teral di fàttaliku mbiram di roy ci jikkoom foo toll sa cofeel day yokku. te moom Muhammad dafa wax ni maxtu li toxub bii di qalbi ahadin illa wa harama allahu jasadahu min annar. bépp xol boo xam ni man Muhammad sama cofeel jaxase nañ ko sa xol xol ba yàlla araamal la yaram ko safara. maxtu li toxub bii di qalbi ahadin illa wa harama allahu jasadahu min annar. bépp xol boo xam ni yàlla xar na ko def ma ca Muhammad nga sopp ma boo bee xol ka ko sopp yaramam araam na safara. ci lii yi ngeen def yépp dikk géeg coono yeeg paas yeeg kët géeg këccoo soo gën a jege géeg am paas ñëw ñàkk paas am ñëw ñëpp sopp Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam rek la. waaye loolu yépp nag bu dee nu sunu bopp rek sa dunu ko am. ndax ñii nu dox xéewal gu rëy gii bu ñu ne woon màggal leen it nu màggal leen. waaye dañ ne nun ñëpp nanu bokk ànd màggal ki tax nu màgg te mooy Muhammad arrahmanu cheyan li nafsihi siwa sayid al mahmoudi wa waadibu wa awjada baaxi alxalqi taadima xiddihi alayhi salaamahu lilahi tatibu. sin xaaj maa la ko wax nee na yàlla bindul dara ngir boppam kudul Muhammad ndax mooy soppeem. wa awjada mu amal nag baaxi alxalqi mboolem yi def ñëpp lu tax mu amal leen taadima xiddihi ngir màggal soppeem ba tamay Muhammad rek. mbooleem ko yàlla bindati kudul Muhammad màggal Muhammad sax yàlla bind la. kon nag kooku tax mu yàlla bindu nu ku ko màggal wàcc. sayitu fi taadimi in jaaxu sujuuni si daaji maa ne ko wax wa mawliduhu bihi sharafun wa xiirun fa fi taadimi in jaaxu sujuuni. nee na màggal juddu Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam keraa ngaa nga ca tànnee fa nga ca tedd nga ca. sayitu in jaaxu sujuuni fa jub aajo adduna ak alaaxira fi taadimi mi ngi ci màggal Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. te def naa ne fajub aajo rek ngeen bëgg kon nag aajo yi faju na ndax coono yëpp màggal Muhammad a tax. kon nag ñooñu tax nuy màggal ba xam luy màggal ba di ci am lu ñu ci am yàlla nu yàlla fayal ñu leen ba ñu gëlëm. dañu kenn ku nekk nag Muhammad moo la gën a yee ci sa bopp ba bu soxlaa nag loo am woon na nga bàyyi soxla ba ngir soxla si Muhammad. an nabi awlee bil muminina min anfusihim fa taatu nabi yi muqaddimatun ala taati nafsi kaana fi zamanihi am laa. lépp dàkkoon nañ ci loolu. topp Muhammad moom di ci topp sa bakkanu bopp ak sa soxla si bopp. bu soxla si Muhammad ñëwee fàttal sa soxla si bopp. moo xam nga yow si jamono Muhammad moo xam ne koo ci jamono Muhammad ak jamono ju mu nekk. kon nag soxla yi ngeen fàttali yëpp ngir soxla si Muhammad si jar na ko. yàlla yàlla fajal leen soxla yëpp yàlla yàlla fàttal leen seen soxla yëpp. rawatina nag guddi gu tedd gii muy guddi aljuma. yéen seen lay gàtt na lool seen lay ak a gàtt. foo jëm tiwaawan looy wuti tiwaawan damay màggali Muhammad mi tax nu bind nu mooy sallallahu alayhi wa sallam. ku la fa woo ak ku tax nga di xam ne war na koo màggal Seydil Haji Malik. Seydil Haji Malik ku ma jox ndigal Cheikhan Khalifa. yéen seen lay gàtt la yonente bi Maodo Khalifa ñooñu ku ñu seq saa fee du tardé. waaw te it wax na ko sax
kon man xamal naa ilaahi rahmataani la hoo moo sababoon amal gaa te bëgg a fas tayu ya xalifa ko wax wal man xamal naa ilaahi rahmataani la hoo moo sababoon amal gaa te bëgg a fas tayu ya kon nag def naa ne fekk leen ki nga xam ni amal gaa te bëgg yëpp moo ko sabab su may Mohammed tayu woon ba nu yàlla tayee Mohammed sax yàlla tayinu bu du woon Mohammed yàlla dinu tayi fam nu tay kon nag kat sax nga tayyi ko fa nga tayu ah boo ko màggalee wàcc nga waxumaa si ndigal a sii xalqul axlaaq baadu l ambiya li zuhurihi muqaddimatun fi aalami mulk wal arwaaxu taabiatun li jismihi wal ajsaamu wal arwaaxu taabiatun li ruuxihi wal ajsaamu taabiatun li jismihi ci dëgg-dëgg haada xaayatul karam fa nga bu sedd ba boo ko jar moo war ma sa màggal di bindi bindee si yëpp yónni gi yàlla yónni yoon si yëpp bëgg see jëloreem rek a tax waaye du leneen nag ruu yëpp topp nañu ruu Mohammed yaram yëpp topp nañu yaram Mohammed sang bu tedd boobu moom loolu nag moo moom def fii ak guddi gii ñu am ko nag ci suñu ndigal a sëriñ yenn nu leen yàlla fayal yenn nu leen yàlla fayal yenn nañ yàlla fayal boo xasee nekk ci dëgg dëggul ci laxbaabal mas naa laj Ali ibn Abi Talib ni ko ana lu ëpp asamaan ak suuf an lan moo gën a yaa asamaan gën a yaa suuf ci nekk ci biiram lan a gën a yaa asamaan gën a yaa suuf ci nekk ci biiram ak lan la nit moom ci boppam te yàlla bokku ca ak lan la yàlla séq ak nit soo ma waxee loolu daal ma xam ni nag ci dëgg-dëgg ni Mohammed ni mooy njëndi xam-xam yow yaay buntu ba danaa ko nangu Ali ni ko yaa ñàkk ful la man defoo naa ne boo may laaj dangay laaj sa diineeg lan ngay def ba mucc ak lan ngay def ba mucc di safaraat su sa julli yàqoo lu koy defar ak waaye ñàkk fayda yi yow yow la réew ci yow waaye réewul ci man mu ne ko li ëpp asamaan ak suuf ci ne ci biir asamaan ak suuf mooy dëgg dëgg moo ëpp asamaan moo ëpp suuf si mi ci biir asamaan ak suuf mu ne ko xamante mu ne ko yàlla rek li mu moom ci nit bokku ca mooy ruuxam bu koy dugal ci yow du la tàggu bu koy génne ci yow kenn du ñu tey du ma juddu kenn du ñu tey du ma dee bu sa juddu jotee nga juddu bu sa dee jotee nga dee rek yasaloo na ko ani ruuxi ku li ruuxu mi ngi rëbbi sa yoon nekku ci yow Mohammed sax bokk defuma ci sa yoon mu ne ko nga dëgg de nangu naa mu ne ko nag nit li mu moom ci boppam sa yàlla bokk ci mooy jëf jëfam nit ku nekk sa jëf yaa ko moom man amila saalihan fa li nëf si wa man asaa fa alayha kenn bokk ci am na benn ñeeñu bu baax yenn ko yàlla yëram bu di ci masirin la laaya ji ma ne ko lan mu ne man amila saalihan fa li nëf si man amila saalihan fa li boppam fa li nëf si mu ni fa li boppam wa man asaa fa alayha mu ne ko wax nga dëgg jëf rek am solo wax nga dëgg mu ne ko nag li nit moom li nit seqal yàlla nag mooy ñaan nit ki ñaana ko war waaye joxul yàlla la ne kon nag dëgg googu yàlla jox nu ko yàlla nu xam li ñu am lan la kon na jërëgeen jëf wàccati ngeen taalibi lu mu am lu dul wéyee ndigal ak sëriñam day nax boppam ndigal rek am solo ci lii seen ndigal ak sëriña bu weer yu masaan fii si di xaaji maalik day commencé ci bopp mi burd bunt par bunt bunt par bunt ba mu jeex mu noppalu benn bés gàmm dem teg ko ci loxo seexal xalif comme nee na day màggal ci werante wi dafa bari ñii ni ñaari fan ya ci Rabia la wal ci la Mohammed juddu ñii ni ñeenti fan ya ñii ni juróom-ñetti fan ya ñii ni juróom-ñaari fan ya ñii ni ñii ni fukki fan ya mu ni kon nag comme bunt fukki bunt la guddi gu nekk bunt man dara tepp ko guddi gu ne bunt rek guddi gu nekk bunt noppalu benn fan si gën a siiw nag muy fukki fan yaan ñaar ci ba fa nga ne ko gàmm bu bërsa bés bu ne bés bu ne malaakai junni julli ci yéen lu ngeen xamul lu ngeen toll ndax yoon ci mel ku julli ci man benn yoon danaa julli ci yow fukki yoon ku julli ci man fukki yoon danaa julli ci yow téeméeri yoon ku julli ci man téeméeri yoon danaa julli ci yow junni yoon bés bu ne ngeen mawlaaya salli wa sallim daa'iman abada ala xabibika xayri xalqi kullihim
neuf ni leral nañ ay nax newu ci de and ak sabay den ba deewon waccho ko waccu la ngir matal wolore matal wolore rek yeme ndax lepp nga ci bir matal wolore wa afu bil ahdi inna mas'ulan mota yalla waxe mo wara jotaay ji ta sallallahu alayhi wasallam mo wax ni la imana man la amanata la wala din liman la salata la wala salata liman la taharata la ku nit yow amna ngam te do matal wolere amulo ngam mala ko wax ci di haji malik ni ba fil ifa'i ifa'un fa awfa ku ni mag nga te do matal wotal matlo yal khalifa ni wolere way wex mo gën wolere way mat yoy yep mo wara sanjataay bi di ngeen ko rej waxna ci kërëm ni xel du dal tay becc xel du dal tay becc xel du dal tay becc rek bu amé soxla ci méri dërëm xali bokku na jinni mu faju sa xel dalul dafa becc xel du dal tay becc de te suñu xel day war na becc way xel du dal tay becc way ci ngeen am ci tarikh bi mu tudd muy cheikh al khalif ku ko am sa xel war na tacc ku ko am sa xel war na tacc ndax yi war sax sa xel war na yëpp ci serigne talube lepp nga ci mom kenn naxawu ko kenn jëyu ko yalla ko defal borom téré yëpp ahlu tasawuf yëpp bokku nañu d'accord dajani ci ko yi ku mu nekk ci yow fula yaakaar rek tacc na khawfun raja legi tay turun wa sabrun tauba zuhudun tawakkulun ridan mahabba fahabbahu al-ilah wa safahu li hadath al-qudus wa tabah ragal yalla yaakar yalla sant yalla muñ dettu wakirlu geureum yalla top yalla ku boole yi taxo boole fa xabo top ko ay ilahu yalla wastafahu mutandako li hadith qudus te kon se ko la ñaanal wajtabahu mu delegue ko mota khalif la wax ni askey ji fele la du fi askey ji fele la du fi ñeeni askey ñi sok ni askey kon nak koku ku ko am muy sa cheikhul muraqqi dina cheikhul murabbi dina cheikhul tariqati war nga sant yalla te delle gorgoru rek kon alhamdulillah yalla ya taf ci sen barke yalla sunu mur nuy muram ni ngi len di sant bu baax ci sono yi di len sant bu baax ci taxaway di len sant bu baax ci tofel di len sant bu baax ci wulere yi bu baax ci ngor di len sant bu baax ci fatali ko gi dem ndax talibatu lu mu am rek ci barke sunu la faati Seydou Mahamadou Mansour bari na yu mu fa wax sax ci ngeenelu pareexa bi daanu ci delo ci wat ak yeen ci fan yi di ñew waye nu bayile nak ak Cheikh Sidi Ahmed Tidiane fi lamu fa jëk wax li la ko Cheikh Sidi Ahmed Tidiane jëk wax assalamu alaykum di len di nuyu yeen bokk yi ci dajje yeb goor ak jigen mak ak ndaw di len ndoké li tam ci guddigi ñaan yalla mu maynu nu téwé ko la gëni dewen yalla maynu nu téwé ko la gëni dewen da mo rafet waxtu nek bunu fi dajé ñaan ko yalla yalla nangu ñaan mo melne itam Serigne Mansour wax na len ko lepp mono ci taxa tege barke jambour ak ñaanu jambour mono ci taxa tege borom itam xébu ci kenn waxon na ko ca Dakaru ci Ruitier dana woon ñi fi nekk buñu ma ci laalal kenn ba ci ñi jëndi lañcet ndax buñu ko jëndeetul ma jëndiko taa na ko nag nangul na njaboot yi seen nekk njaboot
amna ngeenel yu du jeex mukk neex neex yi du jeex mukk amna lu mu daan jinju nak dana di wax ni ko am lu jafé da nga jafé mana jafé jikko waxu ñu jafé reuy da nga jafé jafé jikko jafé jafé jikko nak modi al-izza dignité diou ko am dignité la wa di sharaf al izza wa jafé jafé jikko tabarakallah ci kilifa so xamé ni gor gor luna ba kenn xamalu ko dara da ngay gor gor li yew itam bu bula kenn xamal dara ce kilifa bu gor gor lo ba selal batinam gor lo yewitam ba selal sa batin ce kilifa bu gor gor lo ba rafetal zahiram yewitam da ngay gor gor lo ba rafetal sa zahir te ci walu sharia wa sharia bi sedel nañu ko lolou ndax booba Cheikh Alhaj Malik moo di imaamu sharia bi te moo ko teg ci kanamu sharia bi waa sharia bi seedeel nañu ko loolu te booba Cheikh Alhaj Malik mooy imaamu sharia bi moo ko teg ci kanamu sharia bi waa aada yit seedeel nañ ko ni ñoom ñi fekke ak ndawam ba ci màggam mbombaan yi ñu daan def sax mësu ci bokk kenn mësu ko romb ci mbombaan waxuma la leneen mu mel ni bokk ku yàlla waajal boppam la mu dellu cee la ko wax ci xàqam تردى بالمكارم هو طفل كو خامني با نلاي بوت nga tedd bo dem ak tedd du jaxal ñako fekke won تردى بالمكارم وهو طفل قليل ما تتابع من سنين كان بابا ات يي نيو نا لول ترقى للعلا والمجد حتى غدا كأبيه أو كأبي أبيه فلم يب تبارك الله سيدا لنكو موتاق إباخم موخم أق نجبوت ننقل نجبوت يسين شفل ننقل لينت نك بني نك نجبوت بايد ميت mu sakku ci ñoom ñu jafe comme moom ni mu jafe mu dot su ko defee yu baax yi bare na lool yërmande yàlla ci jiitu sabaqat rahmati ghadabi yàlla ne dafa jëkk yërëm soog a mer te su fekkoon dafa mer ba noppi soog a yërëm àdduna tukki waaye dafa jëkk yërëm soog a mer moo tax ñaare lu mu mer mer yërmandeem ñëw wàkk mer mi te itam yonent bi wax na ni ilimaan ju yàlla gërëm ilimaan ju dënam sell dana ànd ak moom suba ba ngoon
nena mo ëpp yool jaamu yàlla juróom benn fukki at. Ko waxu yonente bi la lu wér la ba taana kon nag tabarkàlla neex neex yi du jeex. Mu mel na nag dafa daan wax ñett yëpp, nee na bala nga man sa bopp ngay nee na boo sawaree tey boo liggee na nga natax, nee na soo dee yéeg itam te bañ a daanu boo jubee ca cattu garab ga ne wàccaatal tuuti nga yéegaat, waaye ne soo àggee soo ngolle rek ci suuf nga jëm. Waaw, ba ko ñetteel mooy la yonent bi waxoon ci dul dul ba bax la ya rangee ñu def course bu mel ne course fas yi muy def nun ñoom ñu def ko course bax la. Bax la yonent bi gagné ñëpp tàcc ñu bàyyi ba wér wa déwén dellu si déwén ñu defaat course ba bax la yëpp daw bax la yonent bi mujj gannaaw. Mu daldi wax ne ah maa ngi sant yàlla mi ma xamal ci lii ni lu mu may kàttan alxames mën na ko koo xañ ajjuma. Ba tax na dafa xaw mel na daal dañu nekk ci jamono bu nga xam ni lu nit bàyyi woon xel su kilifaam war ko dolli ak jamono moo koy laaj te it noonu ko Cheikh Alhaj Malick junje moo di bokkaaleeg yàlla moo gën a woyof doxinu sànq lañ. Ndax mën nga nekk ci yu bare yu baax yu dul jeex te fekk ki ko war a moom moomu ca dara, loolu mooy doxini te bokkaale moo gën a woyof doxini sànqaleñ. Ba tax na boobu ba ca ëpp solo di gàlla ci nun yooyu yëpp yàlla musal lu ci ko di nu yéeneen te jàmm lu am solo la. Ndax itam ku koru rek foofu nga gàllankooru sama sëriñ bi rek laa bëgg waaye ñi ma ko seq ak ñoom bëgguma leen kooku kenn mënu ko dégg. Waaw waaw, sama sëriñ bi rek laa bëgg waaye jiw de njabootam la yéene naa ko musiba kooku kenn mënu ko dégg. Ba tax na rek mu dellu ca li Cheikh Alhaj Malick daan wax ni bu mag ñu masaan daje ni ko baal ñu àq di sama digganteeg yéen baal naa leen démb si ni diggante rek moo ma jàqaloo benn werante nekkut. Ba tax na daal di ci bàyyi xel ndax jamono bi neexul te itam daaniki yi ci bare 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 ñàkk a seet lu rek lay doon itam wala dafa léeb ni lu xaj matt matt bàyyi derga ca baat ba. Waaw, lu xaj matt matt bàyyi derga ca baatam su ko defee nu yéeneen te jàmm nag ndax it xale bi ci gën a tuuti sax xamuloo lu ñu ko sédd. Seetal loolu, xale bi ci gën a tuuti xamuloo lu ñu ko sédd. Barki dem rek laa koy wax ca Ndakaaru ki ma koy waxal a ngi ci jataay bi itam yu mel noonu soo ko gisul doo xam borom lu ñu ko sédd. Léegi nit feeñu la lu ko góor gi defal bindu koog loxoom dafa lay jaaxal nu mu ko def
woor la ni ki xamuloo ko woon. Waaye góor gi moom xamoon na ko, jox ko cëram ba mu doy, te li mu nekk ak yow ci xadara bi yëpp wonu la ko. Loo tax def ndànk baax, soo ko deful nag da ngay defee ni rek tës ju dul jeex. Moo koy defar fekk na du ko defar, ànd ak sa sago rek moo koy defar. Loo taxoon bu dee dox sax nga defee ni tànk bi du laal suuf. Waaw, daa na tabarkàlla ñu bokk xadara te xamante wuñu dañuy watonte. Loolu rek mooy jàmm ji. Te mas na ko wax Serigne Alla Dji Cissé mii ni ko ñi ngeen di jaarale ci wanag wi ñuy ñëw ñoo ña ca mbedd ma ñoo yem ci man. Te nañu ca mbedd ma dañoo amul kutuy ci seen loxo rek. Waaye ñi ngeen di jaarale ci wanag wi ñuy ñëw ci man ñoo ña ca mbedd ma ñoo yem ci man. Waaw, ñëpp njaboot la. Ba tax na tabarkàlla moom rek moo xam njabootam nañu toll, te mandoom àgg na ci nag du ko wax. Comme mandoom àgg na ci du ko wax nag wattonte rek moo fi de. Waaw, te it ca ndakaaru benn mag bu baax boo xam ne kilifa la ci tariqa bi, xanaa tax baax a tax mu wax nu ko, wante demewul noonu. Daf ma wax ni ma daal maa ngi leen di ndokkeel ci ni ngeen bañee barke. Waaw, ni ngeen bañee barke, te barke léegi ku ko am yaa ngi ko yenoo sa ñaari loxo, te yéen xam naa ni da ngeen a bañ barke. Waaw, am na waxtu goo xam ni ku ko def da ngaa bañ barke. Ma xam ne xëy na daf ko waxee noonu, waaye kenn gënu na bëgg barke. Tabarkàlla, tabarkàlla. Waaye fekk na yu ci baree bare rek na borom deme, moo tax yow it nga xaw ko deme, du ca wàññi dara. Bu ko defee ci wàllu googu mu mel na su nekkee rek dina jur jàmm ju bare. Te it li gën a jafe mooy xëy suba ba ngoon nga fexe ba la nga fa wax yépp nga xam ko. Waaw, waaye xëy suba ba ngoon di wax rek di sànni, di wax di sànni, te kaddu yëndu yàq deru mbokku taalibe nga ci yëguloo ko. Kaddu ga lu rey mbokku taalibe nga ci te yëguloo ko. Waaw, te li Cheikh Alhaj Malick waxoon ni balaa kenn ni reyuma nit bàyyil ba dee. Waaw, bàyyil ba dee, ndax léeg-léeg nit romb la nga wax ko lëf mu dem rek wuy ji boromam. Waaw, ene kon nag balaa kenn wax ni reyuma kenn da ngay bàyyi ba wuy ji sa borom. Su la nee masuloo rey ci sa dund nag nga sa koy nangu. Waaw, waaye itam wax di sànni, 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 léeg-léeg nit ñëw toog nga di ko déglu lu ne mu laal ca laal ci jëm. Waaw, nga di ko déglu rek mooy lu ne mu laal ko laal ci jëm mara deytaan itt doo xamit lu ko sabab. Waaw, loolu yëpp ci nit ñu weex ñi di wax ni lammiñ ak automobile ñoo yem bu ci amul frein musiba am. Waaw, waaw, benn xakim bu mag moo ko bind ci benn téeréem nee na lammiñ ak automobile ñoo yem bu ci amul frein rek musiba. Waaw, te ku la dàq wax lu amul njëriñ moo la gën a néew kattanu amal lu am njëriñ. Waaw, amul benn vérin ba tax na kon nag koo xam ni loo defal sa sëriñ ëpp na ko da nga war a am yitte. Waaw, da nga war a am yitte. Koo xam ni loo defal sa sëriñ ëpp na ko da nga war a am yitte. Yitte nag bañ a bare wax dana ko jur. Waaw, bañ a bare wax dana ko jur. Waaye xëy ci suba di wax ba ngoon di sànn ci ngelaw li rek mën na yóbbu yitte. Waaw, benn yonente nekku ci yaxlu min al hammi axlaahum min al fitani
mom la bu tayib al mutanabbi wax wa neena ku gëna gatt xel rek mo gëna neew yitte ndax du xalat ko xalatul nak tabarakallah tabarakallah ko xalatul tabarakallah tabarakallah ko xalatul tabarakallah tabarakallah wa ba taxna rek lu di ci baye xel di doxine yek waxine yek waxtu wu nek dina ko di xalat ndaxte nit ku joge ci dara bu deme ci benen dar naw dara ja te nawul ña nek ci dara ci musiba am bu dafa indi musiba te nit ku dugg ci dara am lu mu fa ragal lu bari ku mu fa fekk koka ñeme lolé lepp mën na naw dara ja waye du naw koka ndax lo ragal ci dara ko fekk mu ñëmé ko rek nawatu lo ñu garanté neeku ci itam ba légui ñun duñu ko min duñu ko min duñu ko min bu ñu togo ci biir kër gi bu ñu déggé ko xaq tay rek suñu fit nit té rek mënu ñu ci dara nak dara lañ ci mënd té xamné nit nit la dafa war di ré war di baña ré wayé nak itam duñu ko min duñu ko déggé rek suñu fit genn té it xam dignité lu bax la xam dignité moy xam la nga wara def ak la nga waru la def ki fak kërëm tabax ko jël soxna def ci ak domam amna tax lu mu sañul ci kër ga amna lu mu ca sañul waaw ndax itam ñi ca def ñëpp ci moom lañuy roy bu bare ciow ñu bare ciow waaw bu dee xaatar xaatar ñu bare xaatar xaatar bu bare karab karab ñu bare karab karab waaw benn wérante nekkut rawatina kër gu nga xam ne nag ba ñu ko sanc xamuloo fuñ ko sanc te ay nit yàlla rek ko sanc te Cheikh Alhaj Malick nee na woon yàlla rek moo tax mu sanc këram leneen raxu dan na ko di wax bu mel ni kon nag di ci bàyyi xel di bàyyi xel ci sunuy diggante di yéeneen te jàmm wolof nag xamul loolu waaw gis bu la meree mom moy jëk gañ bopam tabarakallah tabarakallah ba taxna kon nak di ci gëna bayyi xel gëna xamni borom kër gi liko war def nako be tabarakallah ku nekk xaj nga ci yalla ko def ku kilifa sharia di kilifa tariqa di kilifa jamono dem lolu yombul danna wax ci yooya jamono di wax ni dom boko dafa am benn domu soxla bu mëna jang lool mëna def qasida lool daanu jël bu reuy mu wooma ba ma ñëw mu ni ma man de bu ma sañoon moom de du génn tariqa bi wallahi wal qur'anil azim dama kon nag dama bëgg nga def yitte ñëw seeti ko waxtaan ak moom ma waaj bay bëgg dem mu wooma ma ñëwati diggante timis ak ge dama sooye ba nga bàyyi ko te daal am na lu génn ci gémmiñam ku mu xas génn ci sa gémmiñ nag dootoo mën a toog ci biir tariqa bi waaw keroog lii la ma wax mu ni ma doom yéen a ngi ci jamono boo xam ne rëy ci wilaaya rëy ci xela ko gën rëy ci wilaaya rëy ci xela ko gën ndax toll nañ ci jamono bu nga xam ni wilaaya wu xel lalul borom dana def musiba waaw keroog lii la wax bu mel ni nag xam na la Abdul Malik ibn Marwan waxoon yon seen waxin yooyu léeg-léeg ku xàmmewul dafa naan dañu mooy yàlla ci lammiñ waaye fekk na xam àdduna rekk ko lal te itam benn mbokk mu ko yóbbante ni daal dafa ma dégg waxtaan bu ma doon waxtaan wax ci lu ko naqaj
da ko naqadi moy lima wax ni cheikh alhaj malik neena won tay dal nagn ko lebali dépense ndax lolu gëna gaaw yalla mo ni bobu dal metti nako to bu sañon duma ko wax mané aha naam da fa xamul lamiñu kako wax ñom lélé ñu wax lo xamni ku gitt yalla famu ne ma nga xaq tay ndax bëcc waaw da waxin yoy rek la da dañu defal yalla lepp ba lolu moy sen kaf waaw ay yow do ko mëna xam parce que defalago yalla dara way ko xamni defal na yalla lepp la wax jekki jekki bakkanam bëgg tuufé mu wax lén lu nit mëna muñé lolu moy sen peccum sabar moy sen lepp inni la astajimu nafsi abu darda mako dan wax ne ko ne gor gi li lan la muni la astajimu nafsi bi shay'in min al batil li yakuna aqwalaha ala al haqq ba teddu batil baye mom batil lako tudde baye fek demewul nonu mu deppok la abdul malik ibn marwan waxe ci waqafam ba daf dan def bu xeye yor yor rek amul benn liggey luddul jang waqafam ba defe wa keur ge dañ ko dan ton jigen ñi diko wax ni ko nekki langi ci itam yonenti bi neena bo xeye bala nga def tara nga def ci sa mbakk dara kay gis ko muni man ci lay jëk def ci sama mbakk waaw bu xeye rek yor yor ma nga ci kamil ba di jang ba kéro mu tim kamil bi di jang bu mujj am ku daw ñew jonkan ci wetam ni quoi ahlul hal wal aqd def nañ la nga di ak legi waaw mu dal di lem kamil ba ni ko hada akhiru ahdin bay setal lolu ni mu garaw setal lolu ni mu garaw te ku gisone yalla bo baat ba jibe yalla dana ko muñ ndax xamna ni lamu ko waxe wadi waqaf limo for yep lamu fas yene defal yalla ci imara ga moko dole wa ndax waqaf ju mom rek moko mom legui nak ci njabot yalla ga lejeum lo tax mu kafe ko non rek wa lol la ndax itam bo baye sa lamiñ dana dem ba tudd lo xamni yakki ko tekk yépp aduna bu tu ci lay doon waaw da kenn du ko def kenn du ko def kenn du ko def diw la gëna bëgg diw la gëna bëgg diw la gëna bëgg waye ki bo baat ba jibé yalla dana ko muñ ndax xamna ni lamu ko waxe wadi waqaf limo for yep lamu fas yene defal yalla ci imara ga moko dole wa ndax waqaf ju mom rek moko mom legui nak ci njabot yalla ga lejeum lo tax mu kafe ko non rek wa hada akhiru ahdin bayni wa bayna waxin la motax ñako ci bëgg dal ñeneen ñi leen ëpp gis gis ci walu yalla jox défendre ko ba taxna xel dina dem ba lu ma ci wilaya ante ko ba xam ko ko mata bi lodu ko bayil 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 amna lo xamni lamine diko lal lamine diko tuddu bayil waaw nga bayil ko waaw te lol la ndax itam bo baye sa lamine dana dem ba tuddu lo xamni yakki ko tekk yep aduna bu ci lay doon waaw da kenn du ko def
kenn du ko def kenn du ko def diw la gëna bëgg diw la gëna bëgg diw la gëna bëgg waye ki ci mom la bok mo xam tani bele mo xam njabot ni ne dal di ñew rek tambali ci mom mara day tali kenn du ko def baax ah yi yërmante nak yërmante baax na kala ko yépp da fay tax rek soxla yi di gëna gaaw faaju te do am yalla ko ndax lu yini sa morom rek la yalla di defal lo yene sa morom rek la la yalla di defal tabarakallah di ci baye xel bu baax nak yalla ngi ni ci dimbali nun la ci waxalon wax bu am solo daiman daf lu daan wax mak serigne mansour mile di wax ni sen digeunte sama bop doyuma ci ma denk ko sen mam wante lolou jindi la rek nun rek momunuko dafa melni yimit digeunte bi denk nako mawdo kon nak xoti ci sutura mawdo baxul wa ndax lu mu denk mawdo ba nopi te lola baxul lola xoti na sutura mawdo hein ba tax nak kon nak yaay dimbele mawdo ya ko dimbele momitam dafa ñu daan wax daiman daiman ci lamiñam sen andi bi kërok bañ ko ndokkelé ñun ñi ñu taxaw mu jël baramam bi li redd ko ci suñu bop yi ni ni la ko bëgg waaw ni day fengeen diko def lu ngeen soxla ma def waaw bis bu ngeen ko bayé nak ma sétan leen waaw nga mom kuma sétan nak ci aduna tukki waaw def lu ko daan wax ay redd ba itam yobali na ñepp ñepp la yobale tabarakallah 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 té it am na ño xamni yalla rus na leen seen bëgg bëgg yalla rus na leen ci ba ku leen ci rus rek mën nga ci jëli yi wu ne te yalla nag dama wax ci alquran xata yalijal jamalu fi samil xiyaar waaw wala léeb ni kon nag fokk ñu wàññi gëléem ji bàññi yokk bën bënu kusug yalla ko wax ci alquran waaw nangam nangam te du am mba lu dul gëléem dugg na ci bën bënu kusug waaw gëléem ci bën bënu kusug yalla ko wax ci alquran ah wolof leep ni fokk ñu wañi gëlem bi bañ yokku bën bënu kusul waaw bu ñu dedet boba ma soxlawul ba xamni bu soxla mëna hazaf zaman mëna hazaf makan man na jaare le gëlem ci bën bënu kusul te du yokku bën bënu kusul bi du wañi gëlem waaw waaw mën na ko ko xamni nak mën nga loolu ke nga gëna bëgg lu mu la ñaan amna luñ ca wara baye xel ba taxna rek lolu moy li ci nek waxtu nek ni nuy terele mu diko terele diko bokk ak yeen diko doxal tabarkallah serigne mawtal bi ñu neeleen ko walu wërale lere ak walu matal wëllere ko jam rek mo ci nek tabarkallah na jamono yu melni rawati ne ci bes yu melni nga xamni lepp tabarkalle yiw rek la te itam am na koo xam ni ku ko ñàkk sa bët war a xonk waaye moomit ñàkk nanu ko te taxul sunu bët xonk ndax miin gi nu miin ci moom ñàkk a dem waaw am na koo xam ni bu demee demul nekkwante demul waaw benn werante nekku ci xam nan ko xam-xam bu day na xam ni bu fi jógee tabarkallah tabarkallah zikrayat ye gëna rafet yalla bayil na ko fi ay zikrayat yo xamne keneen du ko am kenn ku ne boko deglo mu wax la lamu xam ci mom yow da nga defene xamulo dara lu xalel tuti tuti lu xalel tuti tuti lu xalel tuti tuti dama amé porcelain ben nit ku wex diko xol bu mujj munima ki de xet wo mu bok amatu tanno de xeta amatul dama ne porcelain porcelu cheikhul khalifa ben nit ku wex diko xol ba mujj munima ki xet wa mu bok amatul tanno no de xeta waye kon nga xamni nul xetam lañu ci walu adda waye xetam ci walu haqiqa nak moy ñele waaw
ki dal xéetu wa mu bokk amatul waaw hein loolu mo nek wala ma hamalna jottal qutbi bahwatan ila qabrihi tahat qulubul wara ma ke sunu yor yor bak mom ولما حملنا جثة القطب ضحوة إلى قبره تاهت قلوب الورى معه ولما حثونا فوقه الترب غائبا بكينا ولم نستبق في العين مدمعا ولما رجعنا دونه لمقامه وجدنا جميع الارض للناس بلقا بمن يتاسى المسلمون ورزقهم اجل رزايا الخلق للخلق اجمع وانت رك يوال التوفيق يخمني كدمل دمل كتاكو سانسي cerna ibn al arabi li bokuma ben morso kayit ma jang ko waye fek na lendem lendemu beut tax na xawma lan la ba barki demb rek la koy soga jangat liki li la don wax ya liki li rek la don wax lu mu ci xamone demb ta xamni du deñ mukk abadal wa xamni ñu yépp sutura la tabarkal la yalla yalla yagal sutura bu ko defé ñi fi nekk itam di ndaw du jappalé mak ñi ñomit ñom yitté rek ndax aduna bi itam ku nekk sañ la ci ñak yitté gannaaw ndaw ndaw mom am yitté daw waxtaan te am pat pat rek moko jik waaw am yitté daw waxtaan am pat pat koku mo jik ndaw ci bi jamono wante ndaw du bëggé ñëwaat ñëpp lañuy def mu def ko def na musiba taa ñëwaat ñëpp ñi def ba yalla dootul leen bindal bakkar ndax yalla dina retraiter nit waaw l'islam bi ku ci dund ba sa bopp matale bejaw dam nañu sa khalima ñu le bindal bakkar lu mo tax lu ma tax tax na dal ndaw mom dafa am lu ko jik ba di am yitte ñeme jamonoom te am pas pas waaw am yitte ñeme jamonoom te am pas pas waaw am yitte ñeme jamonoom te am pas pas waaye ndaw lu ñu yecc yaccaaral baaxul waaw kooku musiba la waaw tax na di ci bàyyi xel itam bu la jamono bëggee nag not ba tax laa am jot nga wut loo def loo def dana di wéral xol dana di nosi yóor ndax yóor gu tas dara du ko def lu dul ñàkk a def dara waaw yóor gu tas waaw yóor gu tas mooy joxe yenn melo yi ko romb fil ko booy wax doo mën a wax nang koo waxal manqué ko ko jub sa lox ko suuf ba de waxu defeni yalla la may aduna bi yoy yep ci yor gu tax la jog waaw yor gu tax nak ñaka def dara koy indi waaw dong nak amul lenen waaw tane bi ci baye xel bax ni do demé dama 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 dem li le nit ñew fonkal betam ñaari ata ngi ma ngi wut liggey aw mako dama jax li natu yalla li li dal xawma lan nangam nangam maniko xana da nga tamu ana da nga tambu len nga bëgg nek jibril nga bëgg nekam mikailam israilam azrail waye bu di liggey rek suba bangon ku ci def yitte am ko waaw waaw suba bangon ku ci def yitte am ko serigne falli lo mako waxon bis ni ma dom dana len netti len diko wax borom soxli ndax sa mam dafa serigne touba dafa am ben mbokk bu ñew ni ko dimbele ma fay sama impo ne ko baax na dafa kon nga toog ci njaboot
nena bu xeye xali dem taxani nena gan nga and ak ñom taxani nena suñu ñewé mu ni nañu dencal gan gi tayam nena ñu dem denc ko neub ko diko def diko def diko def bu mu xey jaay say yeb muy ñetti témèr mu gardé ko nena gan gi ñew ni ko ma ngay delu nak muniko waw kay dindi ñetti témé jox ko muniko ëpp na luma fayé import rek la wax muniko waji ya ko liggé waw waw hein hein muniko ya ko liggé waji waw té itam nak kula import fitna la ci kula import fitna la ci rek demal ci mat mi waw waw légui nga not ba taxna ñaar ya tangi liggeeyuma ñett ya tangi liggeeyuma koku taxan la ya ko bëggul ñiko bëgg ñu ngi ci han ñiko bëgg ñi ci jaay banane ñu ngi ci jaay orange ñu ngi ci dem tukki wuti luñu indi han ñu ngi ci mbay mi deug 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 waaw ene goor gi daan wax ni serigne ma soone goor gi daan wax ni ndawlu toy xit ela ak baqa bu toy xit muni ci xit neena waxam doyuma waaw setal lolou neena waxam doyuma etay ni itam ñaar ya tangi man dama sonu man dama def li man jaxlena di yeeram teelu ya ko beggul nakaru nga rombu nit rek mo jaay banana ba ca diwente mu jënd wotu jënd kër waaw waye daf ko xébul yow nak li nga bëgg lan la ngay wax nak li nga bëgg ñetti at mag mu ñu wut nako liggé amuko bobu daf ko sobul nak waaw ba sobul lam tam ben jam bo xamni tabarkal dama ko daan ton ci lu démé nonu nekke bu la laqko rek dem na sakki tax bu la laqko rek dem na sakki tax man ko yow yenn jamono yi fo defare sa affaire mu ñu fi ci port bi waaw ci port bi rek damay dem yenu ji yenu ji ci ko xamni dereb la ci cheikh al khadi ben garantie neku ci dereb la ci mom e muni mo buma beugé ñak dépense rek dem yenu ji ci port bi kenn xamuma fa xamuñu ni babakar sem sama dereb la hein kenn xamuma fa ay ndawlu deful dara ci rew musibe la musibe la ciow lu bari rek lay indi ciow lu bari rek lay indi dot lo xam lo wara def dot lo xam lo warul def te itam nak ak lo meuna deg nak mak ñi amna lu leen war waye ndaw ñi dafa am lu leen war nak hein mak ñi li leen war ñu ngi ci mo di kenn ku ci ne bo jamo yalla tax xam nga ni dem ko yene yalla rek waye yalla dam na sa khalima ndax nek ci l'islam ba nga féré ba xey bejjab ko ko doyna tabarakallah doyna tabarakallah ta amna lo xam ni yalla rus nako lo xamni yalla rus nako kenn du nek ci mom ba xey bejjaw ci mudi la toroxal koku mënul nek koku yalla rus nako mbaxam upp nako ku mbaxam upp nako ay li ci def nak moy ndaw yi taxawalu yi dal baxul taxawalu ci ndaw am jot taxawalu ci ndaw am jot koku dal mom baxul ben yoon baxul ben yoon ba tax rek nga ñëmé lo xamni mara dey tax dama dem bu ku la neex nga jëw dama dem ba doto xam noy jëfante ak menn mak dama dem ba tabarkal nek rek ci nitu bop sa façon mu bop wa nek diko wattu baxna diko wattu baxna tabarkal yoy yeb e lettre yek tawat ye tax ni diko wax de le nit di tawatu lettre de le nit tawat di ñaanlu tabarkal li gor gi waxal ni ñaan gi jeriñ def na waaw lele nit ñew ñu ko diw de romb na fi waye ne def la baña déranger néna nako ñaan gi dab mu ni ñaan gari def na ko yag na waaw ñaan gi jëri ñepp bu mako defé kenn xamul kañ la waaw waaw wata ñaar di romb na fi néna ko ñaan gi dab mu ni waaw goore mom waaw bu ko defé yow nga bëgg suba mu ñaanal la bëcëk mu ñaanal la takk san mu ñaanal la mala de tali ko gu ñaan sax da fay teperal ha re teperal yenn ñaan yi fulla koy motali waaw taw bu la yonenti yep ñaanalek malaka yek nitu yalla yi ba mu jex ta amul benn fulle te ngay taxawal rek ben warante neku waaw
rewelante neku ci waaw nak ko moy li ci nek ndudul deug nak du deug itam di yori lekh rek witam du nono gudul nono wadal ndaw dal lolou du ceram nak daw dafa ñëmé te li wolof di lepp te goor gi daan ko net bi daan na wax ni kepp koone danaal xaral aduna te mënu lo fexé ba mu ñakk sonn da nga ko nax ene kepp koone dana la yobbu aljana te mënu lo fexé mu soppi jikom da nga ko nax ñaari nax nax yi la daan wax ko ni dana la teral ci aduna te mënu lo fexé bu mu dëkk ci ñakk da nga ko nax ki ngeene dama lay yobbu aljana te mënu lo fexé bu mu soppi jikko da nga ko nax ndax aljana jikko yalla ko ana yalla ku ko nuy jine waru lo takal darabam bu non rek la demé dana rek tabarkalla di ci baye xel jamono ngi bu nga xamni lu mu gëna jëm kanam di gëna jafé ni muy gëna jafé moy lu mu gëna jëm kanam borom allu yi di gëna bari borom pexé yi di gëna bari borom yitté yi di gëna bari bu ko défé nak ñi gëna dess gannaay wi di gëna déllu gannaaw rek nak waaw gëna déllu gannaaw dara du ci mujj lu dul tawat yalla tawat yoonenti bi tawat say bok tawat jamono do ci tegg lu dul jël sa loxati ci diggu bop di yoxu te ken defo la dara waaw ñak yité baxul tabarkalla ci baye xel ba mo tax rek yu bolé ak yaakar ñaan yi ñom seen ñaan nopi na waaw seen ñaan nopi na téñu na tabarkalla seen ñaan téñu na yennu na waaw li ci def nak moy fi yité bop rek nak le cheikh waxon ndawla dafa tok ci hadara mo su ko nangu nak cheikh dawul nangu ndaw di tok ci hadara waaw bay ko lo fi def ne ko dem bëgg na jox ma wërt ne ko talal sa lox mu talal mu jox ko wërt ale ba tok ne ko lo fi defati mu ne ko dama bëgg nga defal mu ne ko jamono tarbiya jeex na waaw doxal jangi nit ci liggéey te liggéey ba am ca dara nga jox ci say wayju ta fac ci sa soxla waaw te loolu junji jamono taxoon mu def ko junji jamono moo taxoon tabarkalla bala kon ngeen xam ñaanu borom kër gi na mu toll tabarkalla yitte yokku wallahi waaw yitte yokko rek dañu xam moom na mu toll benn werante nekku ba tax na li ci des moom amunu ci gennu ragal ndax moom am na lu mu nu jàngal am na lu nu bëgg yàlla ngi dogal tey ku ko yéene woon jàmm di nga bëgg ku mu njabootoo bu dee benn taalibi bu dee mbay donde moo am ci mbay donde junni waaw bu dee doom bu mu jur bu dee Serigne Mansour moo am ci moom junni bu dee jarbaat moo am ci jarbaat boobu junni bu dee Muqaddam kenn ku ne boo sañoon tey benn ba mu ca am moo am ci junneem waaw loolu nga ko yéene waaw ba moo tax xol bu xat du fi mën a ne waaw kenn du ci gêné sa morom tax koo xam ne boo ko gisee yërëm ko du la gêné waaw koo xam ne boo ko gisee ñeewantu ko bëgg yàlla jox ko du ma ko man ci ñaanal moom danaa ñaanal njabootam lu koob waaw benn wenante nekkut lu ma ko ñaanal moom rek dama koy jox addiyam waaw ma koy jox addiyam ci ñaan léeg-léeg nag ma fàtte ko wala ma fekk ma sonn ma nelaw su ma nelawi ba gudd bu ma ko gisee ci gént rek ma xulli ma bëtëb waaw xaw ma jóg rek fatam ñaanal ko jox ko mais njabootam dama leen di ñaanal wax bu ma sañoon ñuy gën a jekk ñëpp waaw benn werante nekku ci waaw bu ma sañoon it dara lu leen laal ndax dama leen di ñeewante bu metti ndax itam ku mel nii
yamo bayyi gannaaw nga bëgg ca nekk koku doyna coono waaye bu tawfiq jiito nag dafa neex ci xol waaw te lépp lu neex ci xol dootul metti waaye waxtu wu nekk nag bu tee nag yéenay ñaan nag yéenay ñaan jox yàlla ci barkeem rek mu njabooto am na la yàlla defal la tawfiq yàlla dëgganal sa kattan ba moo taxit xol bu xatma lu fi nekk xol bu yaatu rek moo fi ma nekk fa tabaarakallahu te loolu rek mooy li ci nekk di ci bàyyi xel sa jamono moom dafa neexul te waxtu wu nekk dama ko wax léeg-léeg ku indi safaan sax bëgg indi safaan ma ni loo bëgg ñun danu néew waaw nit ñu néew nag bëgg teqalikoo boole ci kon na muy mel ah néew ba noppi bëgg teqalikoo nag faf boole waaw kon fu nu jëmati nag ah kon fu nu jëm ma ni bàyyil boobu boobu doxul bu doxul bàyyil rek nag kàddu mag jiitu na si lii moo ko neex bàyyi leen nu ànd waaw waaw ànd bi rek mooy jàmm ci waaw bis bu ne ma wax leen ko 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 boo ñëwee boo ne cëpp ma ni bàyyil foofu waaw waaw asama si xin na ma ni d' accord géej gi yëngu na ma ni d' accord oto bi bare na ma ni d' accord traite bi taxaw na ma ni d' accord boo bëggee jàdd ni càpp leneen ma ne waaw boobu de bu fi jëm waaw kooku baaxul am nanu leneen téere yaa ngi fi rajo yaa ngi fi leneen la waaw foofu bu fi jëm foofu baaxul ba dee nga rocceeku bi bépp ñu ñaanalante Fatir nga dellu ma toogaat rek waaw mu jeex te tax na yàlla na yàlla defal lu jàmm itam ni ko Serigne Mansour waxee rek moo ci nekk seen participation kenn xeebu ko ndax li góor gi waxoon ca Rutier ne xale yi ngeen bàyyi leen ma ci biir kër gi ba ci kii jëndi lañset ndax su ko jëndeetul ma jëndi ko kii xeebul njaboot kii xeebul njaboot ba ci kii jënd lañset la wax ne ndax bu ko jëndeetul moom moo ko jënd kii xeebul njaboot di bàyyi na xel njaboot na tabaarakallah bàyyi na ñëpp xel li ci des rek moo di yitte tabaarakallah ak di dalal jikko yi rek nag di dalal jikko yi di dalal jikko yi di dalal jikko yi ba sànq maa ngi ko wax ba ñu ne allahu akbar ci tàkku saan nga ñëw ci biir kër gi da ngay def ni julli wul ndax coow lu bare la waaw ndax coow lu bare la ndax coow lu bare la ma ni ba fii day fin gënu ko wante itam nag am na loo xam xëy na bu seet lu jiitu woon bu ñu xasee ne allahu akbar rek dootu dégg benn baat waaw waaw ku ca bokku lit war a am teggin bu day na bàyyi ba ñu def ko ba noppi nga soowaat bokk waaye dara coore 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 mara day tar coore waaw yaa fi nekk te boo dëddee fii rek neex kenn la ko fi yàlla jëlee seetal lii fekk moom xam na ko que moom xam na ko waaye bu ñu ñëwee mu wan leen ne xam naa ko rek wax baytam ba matxun wa dammun fi maqaamin waaxidin min waaxidin li waaxidin ajabani wallaay wallaay nit ñu weex ñi sax buñ ko di tudd fokk ñu tudd ñaari xët su koy tudd ndax coonoo mag la mu nangu ci ak jihaad fi sabilillah waaw ku ne gis na lii Cheikh Soukeyridge wax ci wàllam ngir yéem ko rek nit ku ñuul ku nit ñu weex ñi ragal ba àgg foofu kooku mayu yàlla la waaw fenn wera waaye rek pas-pas baag yemale yàlla ku ca waxul dara mu yemale laa ku cheer waaw rekk nag léeg-léeg iliman jub wala nit jub di yàq ba àgg ci fu mu àttee ci sharia war ko rey mu dem jëli lu ko rendi ko ci kanamu jullit yépp waaw jote ko seen bakkan waaw jote ko seen bakkan benn werante nekku ci moomoo tax rek tabaarakallah la yàlla defar yëpp la yàlla taxawunu ci lépp di bàyyi xel rek ni sa këru bopp sax am na noo ca war a mel xuma la nag sa këru kilifa ga nga yaakaar nga gën di yéene ay njabootam jàmm gën di yéene say mbokki taalibe jàmm gën a gàttañ lu ci waxal leen lu leen di lor
baña dem ci seeni der yépp rek jàmm lay indi. Tabarakallahu dañ lu ci yàlla defal tawfiq, yàlla defal lu ci kàttan. Ko Serigne Mansour waxe léegi itam dëkk bi moom kenn mënu leen gërëm, waaye ñoo jiitu ci lépp, ñoo gën a baax ñëpp, ñooy taxawu ñëpp, na ngeen la yàlla dëgëral seeni tànk. Et wàllu ndimbal itam, wàllu ndimbal maa ngi koo wax ci takkusaan, ci takkusaan gouverneur daf ci téléphoné di laaj ndax am na lu manqué wala am na lu manquéwul. Ma ni njaboot de baax kilifa chanceam la, waa nit ñoo dimbalee ci bés yu mel ni jar na lu ne. Wax dëgg yàlla bu ñëwee lu ne lañ ñoo yónnee, waa jële ko ca seen kilifa ñoom ñëpp muy président ci boppam. Wax dëgg yàlla su ma fa demee dama koy wax ni ko président ku baax nga, waa parce que lu na xewle rek ndax loolu wax ku kilifa farata la. Ma koy wax ni ko ku baax nga, waaw ndax itam loolu ci góor gi laa ko jànge woon. Dene jamono metti xolam metti, soo ñëwee da nga ko defal qasida nga tagg ko, waaw nga tagg ko ba mu xam ni kenn li réerewul mooy kan. Waaw dañ ko daan def di ko kañ, dañ ko daan kañ. Ñëwee ba ñu am ñu ni dañ ko réere, nga def ci moom qasida bu kenn mësul gis ñëw jàng ko mu xam ni ndekee am na ñu ko réerewul. Waaw waaw ba tax na kilifa yépp noonu la ñu mel. Kilifa bu baaxee ci yow da nga dem ba ci moom nga ni ko ku baax, waaw kooku dara nekku. Damay dem ba ci moom ma ni ko président ku baax nga, ku man njaboot nga. Dëgg soo ñëwee la mu lay jëkk a laaj na nga def mbaa feebaruloo, waaw naka sa sedd def ba yaa ngee faj del dox. Dox baax na ci sedd parce que toog noonu rek bañ a dox kooku baaxul ci tànk, waaw del dox ak tànk dafa sedd xolu njaboot. Waa xam itam mu xam naka famille bi def, na ngeen def, naka seen mbay def, na ngeen ko jaayee, naka lii def, yooyu yëpp toppatoo la. Toppatoo la de mën nga ñëw mu ni këmm ko maaral du wax ak yow dar. Itam di ko ci sant, di ci sant itam premier ministre moom itam wax dëgg yàlla sunu mbokk la, sunu àndandoo la, te it ku neex a waxal la. Te kilifa moom bu neexee waxal rek tabarka la njaboot rek seen xel dafa dal. Wax lu nekk suñu demee moom itam dalal xel rek, dalal xel bër ci démb bi may ñëw dem naa seeti ko. Bare na ndax boo amee kilifa it mu bare fitna dee ko yërëm, ma ni ko seen fitna bare na. Tabarkàlla buggu leen lu raw réew mi ci lu baax, te it bëgg ngeen lu na xewle ngeen fekk ko, ma ni ko ñun yërëm nañu leen. Mu ni may dañu am lu ëpp loolu, amuñu lu ëpp loolu, loo rek lu ñu am te ci lañu toll, ci lañu toll. Ma xam ni loolu ñëpp ci baax kilifa la. Tabarkàlla ak ñi njabootoo yeeg ministre yeeg seen gouverneur yeeg seen préfet yeeg seen commissaire yeeg seen force d' intervention yëpp dañu baax ci nun. Ku baax ci yow nag nga wax ko, ba tax na nun itam mi ngi ci lu nu leen déggal rek jóg, waaw ñu di seen bëgg-bëgg rek lu jóg def. Loolu mooy sunu waru gar. Te yonent bi dafa wax ni képp ku kilifaam rëy ci xolam ne yàlla dana yaatal dundam. Nee na képp koo xam ne kilifaam dafa tuuti ci xolam yàlla dana xatal dundam, waaw. Moo tax nu itam rek ñoom seen ñu ngi yaatu ci nun, di yaatu ci sunuy xol ngir yàlla yaatale ci sunu dund, ndax dund gu yaatu moo gën dund gu xat. فرج بها كربنا يا واسع الكرم. مرة تسلم لك لله من أبدا على هذه الثمن للخلق كله. أبياتها شتين مامياته فرج بها كربنا يا واسع الكرم. مرة mbokk auditeurs yi nag fokk yéen leen di tàggoo. Bord bi mooy bord bi leen jëlandi woon ci kër Sidi Aboubacar Sy xalifa bu tedd ba dégg ngeen Cheikh Sidi Ahmed ak Seydi Mahamadou Mansour li ñu wax nga xam ne nañ ko jëlee ci seen baay bu tedd ba, jëlee ko ci seen maam Cheikh Sidi Alhaji Mal, jëlee ko ci sëriñ bu mag ba Cheikh Sidi Ahmed Tidiane Chérif, dégg ngeen li ñu wax ci Cheikh Omar Fouti. Cheikh Sidi Ahmed Tidiane nag foofu dégg ngeen li mu wax ci président de la République, di secrétaire général parti bi, dégg ngeen li mu wax ci premier ministre
suñu mbokk auditeurs yi nag loolu lañ leen di jotali ci fan yi nag daan leen jotali gàmm nga xam ni moom la ñu jëlee Tivaouane ca kër gu mag. suñu mbokk auditeurs yi nag foofu lañ leen di tàggoo di leen ñaanal bëccëg bu jàmm ki leen ko jëli woon di Alhaji Mansour Mbaye. Kii ko jotti nag mooy Jean Pierre Sène ak Papa Sène sunu xarit Mansour Seck it mooy technicien bi xam ni moo nekk Tivaouane. وبينوا الفضا والمسنون واعتصموا لله واعتصموا بالله وانتصروا أزكى صلاة وأنماها وأشرفها يؤثر الكون ريان شريع العطير الله يخلي بردك لله من على حبيبي